إني أقول ولا يميل لمن يسول مع الجراء إني أقول ولا يميل لمن يسول مع الجراء يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي خني إتابا قل الكتابا واقبل متابا يا سسرائي يا خير ربي خير المربي طيبت قلبي بعد ابتدائي صلي وسلم على المتمم وكل يازم بلا انتهاء صلي وسلم على المتمم وكل يازم بلا انتهاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Mamadou Diop Pakha. waaw kay jërëjëf mbokk yi topp Sen Actu 44 ni ñu ko baaxoo commencé ak yéen ak liggéey bi ci soo ba léegi ñu ngi fii ci biir kër Serigne Thierno Diaw Pakha ñu toog ak kenn koo xam ne bokk na si njabootu Serigne Thierno muy sëñ Baaxe Diaw di sëtub sëñ Mour Diaw Pakha ñu fas yéene waxtaan ak moom lenn ci bis bi waaye waxtaan ci diggante Serigne Thierno ak Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy wasilaam di yaakaaram tey ëllëg ko xam sëñ Thierno xam ko ak Serigne Fallou waaye bu ñu toogee ak Serigne Baaxe Diaw mi tey danañu mën a waxtaan ak moom ci lu bari ci Cheikh Mamadou Fadal ak Serigne Thierno sëñ Baaxe kon bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokki julli di mbokki taalibe yi ngi leen nuyu di leen siyaara jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifatul am di tariqatil muridiya di ci teg Serigne Thierno Diaw xalifatu Cheikh Mouhamadou Diaw Pakha sunu yaakaar tey ak ëllëg ñu leen nuyu di leen siyaara ci bis bi di leen ndokkel bu baax nag di siyaare sëñ bi bu baax nag tey jéggulu kàddu yi daa mënta ñàkk rek waaye xam naa ne bu doon lu ñu gënal wax dëgg yàlla ñu jéggulu waaye nag lu mënta ñàkk moom ndigal moom jafe rek seen diggante moom daanaka da nga naan sëñ Thierno moom mooy sëñ Fallou rek mooy li gën a gàttal wax ji ndax moom daanaka ci ndawam ba ci magam lépp sëriñ Fallou ndax ñun moom biñ juddoo daanaka suñu at bëriwut waaye lépp dañ ko gis muy doxinu kër sëñ Fallou rek mosu ko génn ndax moom 50 la jóge Gossas ñëw Touba sëñ Fallou woolu ko bi mu ñëw fii sëriñ Fallou woolu ko mu dem Aliya bi mu demee Aliya moog Cheikh Mouhamadou Fadal gis sëñ Fallou téye ko fi ay fani fan xëy na xissa bi gudd na sax waaye sëñ Fallou téye ko fi ay fan ba mat ay ñetti fan ak ngan mujj gi sëriñ Fallou genn timis nee na mu woo ko mu ñëw bi mu ñëwee nee na mu ne Cheikh Gueye wool ma ko mu ñëw bi mu ñëwee nee na mu ne ko xam nga lu ma lay doyee mu ne ko nee da ko fekk sax muy werd di jël course gi mu yorum wéer ko ci béjjënu njowaan gi nee na mu ne ko xam nga lu ma lay doyee mu ne ko déedéet Mbàkke nee na moom sëñ bi moom nee na moo yàkkamti woon naa sax sëñ bi ñaanal ma ba ma delluwaat sama yitte waaye xam nga ku àndara am tawfeex rek nee na sëñ Fallou ne ko lu ma lay doyee nee na ma ne ko xam nga lu ma lay doyee nee na ma ne ko déedéet mu ne ko damaa bëggoon li sëriñ Mat Diaw Pakha yoroon mi ngi nii sama loxo bi damaa bëgg nga laaj ko mi ñu jox la ko nee na mu ne ko Mbàkke man loolu rek laa soxla nee na mu ne ko loolu de mi ngi nii xam nga lu koy mayeem nee na mu ne ko déedéet xam ma ko de mu ne ko kañña nee na baat boobu korog laa ko dégg sax nee na ma ne ko Mbàkke luy kañña mu ne ma kañña de mooy def ni ñaq rek nee na ci laa tàmbali nag sëriñ bi teg ma ci tarbiya nee na woolu ku ñaan Fallou Cissé nee na jël ko teg ko ci teg ma ci loxoom ne ko doomi sëñ Mat Diaw na ko teg ci yoon wax kon loolu lay doon tawfeex joo xam ne fa mu ànd ak sëñ Fallou 50 ku ko ànd ak sëñ Fallou ba tey jii xam nga di 21 juróom-ñaar fukki at ak benn te boobu ba léegi tekkiwul laxasaayam ci kër sëñ Fallou lu sëñ Fallou woote te firnde ji ñu firnde ne moom moog sëñ Fallou dañoo taxaw mooy daaw rek daaw jéeg màggal Kazu Rajab gi mujj nga xam ne mbirum xew-xew yi am bi mu amee nga xam ne naruñu ko def booba ñoom waa kër sëñ Fallou jàppoon nañ ne danañ màggal sëñ Abo da leen jox ndigal ñoo dajaloo ñëw kër sëñ Thierno ñëw defal ko bis boo xam ne nga xam ne sëñ Fallou da ngay xamee ne daa yem ci moom képp ndax bi mu màggalee moom kenn màggalaatu
loolu day firnde ne moom sëñ Fallu daa ñëw ne ko yow di nga xam ne yow am nga ci man ab cër ñëw jox ko cër te waa kër sëñ Fallu kenn màggalut kon loolu day firnde moo sëñ Fallu takkoo guñ takkoo te moom lu mu am sëñ Fallu ko may waaw muy taalibe boo xam ne nag bëggul dara ngir sëñ Fallu noo mën a toll ak noo mën a sant boo ñëwee ci suuf lay toog gis ngeen ko ci biir néeg bi gis ngeen ñu bokk ci sëñ Tuubaa sax ci kaw lañ toog mu toog ci suuf loolu moom man xam naa ko ci loo xam ne man lu ma dund ak moom loo xam ne te doon murid saadix nag doon murid saadix nga xam ne lépp lu mu am kër sëñ Tuubaa la ko yóbbu man xam naa ci dara damay yónni ci kër sëñ Tuubaa loo xam ne addiyee joo xam ne man damay yéem man mii sax ci loo xam da koy jël di miraas boppam di ko joxe te loolu njaboot gi am na ci ñoo xam ne taalibe yi dañuy jàpp ne liñ koy jox moom mi ngi koy kiit fekk moom mi ngi jël lu ëpp loolu di ko def dana woon nit ñi bañ dajale mu jël lu ko ëpp ñaaram teg ko ci ànd na ma ak moom def ko ci sëñ Muntaxa ba tey waaw te pas-pas boobu muy doxee moom yombut waaye daa am tawféex rek daa yor jëmmi baayam ja nam doon takkook Sëriñ Tuubaa moom noonu lay doxee waaw diggante sëñ Ceerno ak sëñ Fallu daal moom day diggante boo xam ne moom maanaam mooy sëñ Fallu mooy sëñ Ceerno rek waaw man noonu laa ko mën a mandargaal ndax daraam gënul sëñ Fallu tey ji ndigal bu ñu jógoon kër sëñ Fallu ñëw luñ sonn buñ jógoon Gosaas wala ay tool dañu daal ne nañ fabuwaat demaat loolu moom ñëpp seede nañ ko kon loolu dañuy xam ne moom digganteem ko sëñ Fallu doonu diggante bu neex a leer diggante waajur la xëy na rakk la ci sëñ Fallu ci yoon wi waaye sëñ Fallu daa doon bàyyi la ci moom ndax moo ko toqantal lépp moo ko defal moo ko jàngal moo ko tarbiya ba ci doomi sëñ Tuubaa yi nga xam ne yu mujj yi ay sëñ Abdou Khadir rek sëñ Abdou Lahat ak ñëpp fi mu jaar ak sëñ Fallu la jaar ak ñoom kon dafa am tawféex joo xam te xam naa ñim ci joonteelu tawféex ji mu am noonu lañ ko yéene ñoom it lañ yor waaw ba ci sëñ Saaliw ñoom ñëpp nga xam ne daa am tawféex joo xam ne moom ba ci sëñ Muntaxa mi tawféex la am joo xam ne moom daal diggante mi sëñ Fallu moom diggante la boo xam ne maanaam mi ngi mel ne daal maanaam man boo koy mandarga nga naan ngay tibb ci suuf si sotti fee rek doo ko xàmmeeti man noonu laa gisee seen diggante jërëjëf ti waaw sëriñ bi mu mel ne dégg nañu kàddu gi wax nga ba diggante mu Cheikh Mamadou Faral waaye ñëw ci mboolem xalifa sëriñ Tuubaa boo xam ne jaar naa ak moom foofu ba ñëw ci sëriñ Muntaxa mi nga xam ne tey moo fi nekk ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñuy dégg ci ñenn ñi wax ne sëriñ Muntaxa bu bëggee yënguwaat ci sëriñ Tuubaa danaan naa dem sëñ Modou Diaw Pakha loolu yan seede nga ci mën a def waaw loolu de seede ji ma ciy def mooy li nga wax ci digganteem ak xalifa sëñ Tuubaa damay tàmbali rek ci ñi ko jiitu ndax xam naa ne man màggalu Tuubaa xëy na at yi bëriwut waaye li ma ci jot a teewe man xam naa kii di sëñ Mourtala sëñ Saliou ñi nga xam ne ñoom teewe naa seen kii kenn ku ne ñett nag la daan jox chaque at ku fi nekkal te doomi sëñ Tuubaa xalifa sëñ Tuubaa fukki nag la ko daan jox loolu moom man maa ko teewe loolu di ko def ba sëñ Muntaxa mi fi nekk ay gileem la ko yut ak sëñ Abum sëñ Fallu tey ku sëñ Fallu jur nga ñëpp lay jox nag loolu moom man maa ko yóbbu ci ñoom ñëpp kon loolu teewe la sëñ Muntaxa mi moom it pas-pas la am ci moom boo xam ne man bu ma ko gisee nga xam ne waxuma moom sëñ Muntaxa ñëw fi waaye sëñ bi da daan ci oyofam danaan ko waroo ñëw man maa war a ñëw ànd nañ fa ay yoon yoo xam ne man lu ma teewee am na ci boo xam ne benn bëccëg du ma ko fàtte benn alxamis ñu dem fa ak digg njolloor ni ñu ne sëñ bi daa demoon daara Jolof xam ma ñëw bi mu ñëwee sëñ bi ne na ko ñëpp may mu fatu maag sëñ Ceerno dugg si biñ ñëwee dugg si ñu laajte ko ñu ne ñu sëñ bi dafa fatu daa jógee Jolof sëñ bi daal di wàññeeku moom it ci taalibe gi rek ñu àndandoo ñibbisi bi ñibbisee mu woote téléphone ne ko man de dama fa ñëwoon tey waaye dañ ne da ngaa fatu woon waaye suba damaa bëgg a dellu siwaat sëñ Muntaxa ne ko amoo ci man heure booba da nga maa waroon a fëgg loolu moom man maa ngi teew wallahi alazim ne ko amoo ci man heure da nga maa waroon a fëgg ca booba te it loolu li ko jiitu tamit dem naa ci moom ay yoon yoo xam ne maa ngi moom ñooy ànd buñ demee gisante moom sëñ Muntaxa daan ko heure fu ma la gisee sama taalibe da yeesaat sëñ Tuubaa da nga may dolli sëñ Tuubaa te na la leer ne Ceerno mu ne ko Mbàkke na la leer ne li ma doon ut sëñ Tuubaa ba ñëw sa kër am naa ko bu wér loolu moom man teewee naa ko du benn du ñaar mosuñu ko nuyu moom sëñ Muntaxa day mel ne sëñ Ceerno sëriñ waaw ndax pas-pas bi muy doxee ak sëñ Ceerno xëcc gi mu koy xëcc boppam man lu ma teewee la kon buñ nee sëñ Muntaxa nga xam ne moo fi nekk nii ña ko jiitu noonu lañ doon doxee sëñ Blaat da ko daan woo di tëjoog moom ay yoon yoo xam ne loolu raw na sunub juddu sax sëñ Saaliw noonu ñeneen noonu ndigalal sëñ Fallu noonu ndigalal moo nam kër sëñ Tuubaa ndigal lu fi ñëw noonu la koy jëfe sax moom ab taalibe la xàmmee wut doomi sëñ Blaat ak doomi sëñ Fallu wallahi yàlla seere na ko te nii sëñ Muntaxa moom pas-pas bi am ci sëñ Ceerno moom man damaa yëm sax ndax moom heure fu ko gisee day dolli ko danaan ko heure fu ma la gisee da ngay dolli sama taalibe ci sëñ Tuubaa da nga may dolli ci sëñ Tuubaa te xam nga loolu lu ko gën a kawe men ku sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa di wax ci jamono ji ku mel noonu gisoo ko gisuma ko de man néew mu amul waaye teguma ci sama bët kon nag noonu muy doxee ñun damaa bëgg ñun taalibe yëpp ñu roy ko ci doxin woowu
te fas yéene xam ne ñun dogaguñu yoon wa ñu jéem a jaayanteeg moom te xam ne moom mi ngi ci yoon wa te ku ngërëm yi mu boole jafe na de am na ngërëmu sëñ Fallu am ngërëmu sëñ Blaat am ngërëmu sëñ Abdou Khadre am ngërëmu sëñ Saliou ba ci ñoom sëñ Muntaxa ñi fi nekk du waa kër sëñ Fallu ñëpp ko gërëm loolu moom lu ma teewee la ba ci sëñ Mamour mi fi jóge barki dem kon nañ gën a jaajuwaat ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom te xam ñun kañ am na téeméeri ngërëm te ñun amaguñ dara ñu gën a jaayante tey déglu ndigal topp ci ginnaaw lépp lu sëñ Thierno joxoñ rek ñu ne ci di ca xëy di ca gont tey dox ci taalibe sëñ Thierno day képp koo xam mooy sa sëriñ baa muy sa waajur baa ngay doon dara ci moom taxaw moom da nga xam ne yow am murid saadix nga war a doon waaw sëñ Abdou Fadam sëñ Fallu masaa ko gi dégg mu di ko nettali mu ne na ngeen xam ne de buñ doon rendi murid yi ci Touba sëñ Thierno Jooy njëkk a dee murid saadix buñ ko doon wër di ko ne tey du fanaan sëñ Thierno Jooy njëkk a faatu xam nga loolu tawféex la joo xam ne ñëpp ko xam te boo ko foo ko fekk doxi ne murid bi lay doxee waaw damaa mas a dégg sëñ Saaliw moom sëñ Fallu moom sëñ Saaliw moom sëñ Fallu mu ñëw fii di ko wax ne ko dañoo mas a bokk benn vol ci avion di dem Amérique ñu dugg ci waaye maa ngi seetlu yaa ngi sol grand boubou ñu tegal ci plateau avion yi ngay xéewlu waaye sa grand boubou sax doo ko fel ñu tegal tubaab bi tegalaat la ne la bu ma la ko tegalaatee du ma la tegalaat ndax tóor nga ko ñaari yoon sëñ Fallu moom ñëw di ko nettal nee na ne man samay baay yi nga xam ne sëñ Fallu leen jur bu ñuy dem dañu costume baa ñu sol yëre tubaab sëñ Thierno yëre murid saadix yi muy sol ca jamaam ya man dama cee marqué ba biir avion bi sax du soppeeku xam nga loolu day wane Pastef boo xam ne da ngay xam ne kii na meloon daaw jéeg ak na ko li mag ñi defoon ci moom du dañ waaw loolu moom ñun ñëpp nañ ci roy surtout sama classe gi nga xam ne ñoo gën a ñàkk ak Pastef ñu gën a topp jaaju ci yoon tey déglu ndigalam lépp lu mu ñu joxoñ rek mooy ndigal li ñu di ko sant di ko ñaanal te màggal gi ñu yàgg ko def te mu yàgg ko teewe jumaa ji mu taxawal nga xam ne 200 millions mooy budget bi nga xam ne moo ko taxawal dërëm bu ci génn man sama loxo bi la ko jaarale man maay financé lépp ciment fer lépp maa koy jënd lépp loo xam ne rek génn na ci te lépp nee na lu mu am rek da ko ci def boobaag léegi moom noonu la mais buy liggéeyal Sëñ Tuubaa lu mu am ci la koy def xoolul doom xoolul rak xoolul leneen du def dara leneen lu liggéey Sëñ Tuubaa kon kooku Pastef bi muy doxee wan nañu yoon ñun ñu ñoo ñàkk Pastef waaye moom wane na yoon bu baax ñu di ko ñaanal yàlla yàggal ko ba mu julli jumaa ji ba julli yeneen jumaa ndax waaw te loolu lu baayam def ci moom la lu Sëñ Fallu def ci moom la jërë ngeen jëfati yéen ñi ngi leen sant bu baax a baax yéen seen acte ñi ngi leen sant bu baax a baax jërë ngeen jëf yàlla na yàlla scène bi yàlla na ko yàlla gën a yëkkati site internet bi yàlla dégg ko foo xam ne site yi fi jaar yëpp day gën a kawe kontaan nañ bu baax jërë ngeen jëf